ci ni ma leen ko waxee rek ñu ngi kon ci école bi nga xam te ni mooy école Cité Ndeye Marie ànd ak président Ndiawar di président PDP warum réew nga xam ne nag moo nekk ci école bi nag di liggéey bu mucc ayib ànd ceeg nag ñi nga xam te ni ñoom la àndal ci waa PDP warum réew gis nga ko noonu président Ndiawar saw nag ñu daal koy fekk ci liggéey bu am solo bu ñu def fii ci école bii di kon Cité Ndeye Marie ngeen bàyyi ci xel kon baax a baax rek ma nga doon kon di nuyonteeg naar nga xam ne nag moom xam nañ ko ci social acca naar moom xam nañ ko ci social ci wax lu baax jëmale nag nit ñi nag ci lu baax moom naar ñu koy jaajëfal baax a baax ñu taxaw kon ba tey rek ak président Ndiawar président ñu lay nuyu di la ziar mais ñu ngi leen di fay bu baax a baax waa BNTV Sénégal. acca tey ñu ñëw nag fii ci école Cité Ndeye Marie ñëw fekk nag en tant que président PDP warum réew nga ñëw nag sumi say dàll nee naa ko sumi say mbaxana lépp yu politique teg ko fële ñëw ci école bi ngir defaral sa gox lépp li nga xam te ni am nga ko ci sa doole nga jël ko def ko ci ay matériel jëm nag ci wàllum tabax ak lépp rek ànd ak maçon ànd ak suñu xarit yi nga xam te ni ku ci mel ni naar mi ñëw léegi fekk ñu si jotaay bi ngeen mucc déggee nag liggéey mucc ayib ci école bi di école Cité Ndeye Marie yan kàddu ngay lancé ko kilifa yi nga xam te ne ñu ngi ci jamono ji fii ci Mbaaw wala nag ñu nekk ci Sénégal te war a jàppale seen i gox def ñi nga def ni tey yan message ngay sànni ñooñu. waaw message bi ñuy sànni gars yi rek mooy ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax xam ne wax ji du bari. donc jëf ji moo ko war a ëpp. tey jii Mbaaw dafa soxla donc ay nit yoo xam ne au delà même si seen koñ au delà même ci seen ay dëkkuwaay. ñu dem pour xool lan lañ mën a defal askan bi. donc raison pour laquelle ñu ubbi chantier bi. ubbil ko ñëpp nag. ubbil ko ñëpp ubbil ko képp koo xam ne sentir nga ne rek war nga mën a tuur sa ñàq fii ci koñ. ci koñ bi. ak fu dul koñ bi. jóge fépp nag. ñëw fii ngir rek defar pour suñu ay doom pour ay suñu ay seen. parce que boo xoolee ne école bi sa doom jàngeewu fi doo fi def dara rek. doo fi mës a def dara. mais nag école bi bien communautaire la mais bien commun la ñun ñëpp ñoo ko bokk. buñ ko defaree pour ñun la buñ ko defarul pour ñun la et puis éducation nag mooy investissement boo xam ne. nit amu ci dara loo xam ne da nga ko ciy perte. et pour l'histoire école bi y a 20 ans derrière. man mii maa ko installé woon en électricité. man mii maa jël sama xaalis en 2004. def ko mu am électricité compteur bi sax maa ngi doon tooñ gars yi ne leen. su amuloon changement sama tour ci lay nekk parce que sama tour la nekkoon au départ. macha allah foofu dama lay dog tuuti rek ci woote bi ngay woote war a teewal askan wi nag fële ci assemblée nationale mu mel ni kon nag képp kuy woote rek war ngaa mën a jëf dara sa réew ba noppi door a woote mu mel ni kon loolu yow da nga ko tàmbali laata ngay woote. waaw ñun dañu gëm jëf soog a laaj. jëf soog a laaj dañ ko gëm. donc jëf ji. du sax laaj bi moo ci war a topp. te defe naa sax gor du laaj. gor da ngay xaar rek ñu nga lay jox te defe naa population Mbao. ñun ñoo jàpp ne ñun war nañu mën a teewal. Mbao teewal région de Dakar teewal département Pikine teewal aussi tamit population Sénégal yëpp. pour au moins ñu défendre leen. et comme j'ai l'habitude de dire. xam ko moo gën a yomb bëgg koo jëf te xamoo ko dëgg la. damay faral di wax ne. xam soo ko jëf gën a wóor daal. waaw xam soo ko jëf moo gën a wóor. parce que nag ci ñi fi jot a rang yëpp. bëgg a nekk candidat. je mets au défi tout le Sénégal y a pas quelqu'un qui a fait 16 ans à l'Assemblée nationale. waaw def naa fa fukki at ak juróom-benn yoo xam ne. xam naa ruq yi xam naa ruqaat yi. xam naa lan lañ cay def. xam naa naka lañ koy doxale. macha allah donc def naa 4 ans avec suma papa le président Mamadou Seck. donc en tant que président assemblée nationale ma nekkoon ci wetam. donc di ko accompagner. jóge fa le président Moussa Fall Niass ñëw ma nekk fa fukki at ak ñaar ak moom. ba tey jii ma jóge fa au mois de janvier. donc intégrer l'administration du Sénégal. damay wax ne naar bi tudd nga ko sànq. donc moom c'est mon ami et c'est mon frère. ba pare nag nekk attaché culturel. PDP warum réew. di borom social. waaw di borom social. di borom non violence. fi ñu toll nekk actuellement ci dëkk bi. day soxla ñu am ay nit yu mel ni naar. xam ne dañuy fàtte seen bopp. donc pour askan bi ñëwee na fi nag casquette bu ne. ñëw na fi casquette politique. ñëw na fi casquette développement. ñëw na fi casquette artiste. ak waa groupe théâtral mais tey boo leen ko xoolee ñu mu jëlee drapeau raaya réew. donc daf fi ñëwee turu 12e gaynde parce que moom mooy président wu 12e gaynde bu Mbaaw. donc naar nag nekk koo xam ne moom. ku ànd ak moom xam nga ne ànd nga ak nitu valeur. donc koo bàyyi tamit xam nga ne bàyyi nga nitu valeur. parce que nit ku duñ la nit ku correct mais nit ku am classe la. man nag yàlla daf ñu boole man ak moom. waaw mais tey jii dafa ñëw en tant que président 12e gaynde. xool lan la mën a apporter waat ci école bi.
ci wàllu décoration bi ci wàllu peinture bi ci wàllu taxawaay bi. ak ay ñeneen. macha allah président yan kàddu ngay sànni ci président. waaw di bëgg nag ci président Diawar Sow. di wax aussi di bëgg aussi ci yow. di wax ni vraiment yow tamit yaa ngi liggéey askan wi am solo. di wax ni li gën a neex ci réew mooy judd ab réew. màggee fa yoru fa. tekkee fa defaree fa. am solo te Diawar Sow loolu mooy mission am. depuis que mu nekk Ndiaw ba tey. avant ñuy wax ci politique. ñuy wax ci social. avant social ñu wax ci juddu dëkk bi. defe naa ne képp ku kilifa ci mbaaw. bëgg mbaaw avancé kii liggéey na ak yow. te bu mu liggéey ak yow xam nga xel ni. fonk la liggéey ak man. jamono jii fu mu nekk nii décision bu nekk tey jii. ndombal tànk yam fa yoroon dañ ko teggi jox ko beneen ndax liggéeyam xare. kon tey ku mel ni ku am nañ ko war titroo nañ ko war sago. titre waa mbaaw la. waaw man je suis là nag en tant que frère. en tant que gaynde culture mbaaw. aussi en tant que aussi quelqu'un qui va appuyer jàppale PDP war mbéew. ci mu jëmale commune Mbao kanam. deuxièmement aussi deuxième gaynde Mbao préparé pour peintre école bi. dugal seen loxo ci affaire bi. dugal seen loxo ci école bi. peintre ko version rouge. pour appuyer pour nos frères. nos enfants. et nos tout. parce que commune Mbao lii moo koy doxal. teppi nag assemblée lañ jëm. mais xam la ma ko neex. boo dugg ci kër. ma ngay xam. fan ngay jaar. xam la ci kër ga ba noppi. dugg ci kër gi de. na nga fekk ci kër ga. kon nag nga fekk ci këram. mooy la ko fii ngay toogee wala fii ngay jaar. yàlla na def jàmm. ak ndam. ñu wax école bi nag ñëpp la ko ubbi naa. ku ci am xalaat ku ci am doole ku ci am matériel mu lay xaar nga jàppale say jàppaat say doom pour fi ñu jàngee nekk école bu extraordinaire. jërëjëf merci beaucoup à tout le monde. jërëjëf Naar président kon looy tàggoo. waaw li ñuy tàggoo rek mooy bon ñaan nañ yàlla daal. donc lii mu bañ fi yam. donc yéene bi ñu am ci école bi. xam nañ ko. donc di remercier aussi tamit partenaires yi ñu am yëpp. waaw ñu ngi taxaw. ci wàllu solaire bi. ci wàllu pompe à eau yi. ci wàllu carrelage bi. ci wàllu peinture bi. ci wàllu maçonnerie bi. ci wàllu matériel bi. parce que nag y a d'autres surprises qui vont venir dans la semaine. am na lu ñu leen ci ñamal tuuti. ci wàllu matériel bi nga xam ne moom la ñu war a def ci école bi. mais am na yeneen yu daax loolu. ñu ci yoon wi